waaye tey bis bu ne muy ni la loo mos a gis waaye bii moom mosoo koo gis Njaay. ëpp naa wax. Njaay ndaw si. di waaj a wax. waaw. nee na ma sama papa dafa yóbbu sama far kaso. mu ne papaam dafa yóbbu faram kaso. maanaam waa ji muy génnal. waaw moom xale bu jigéen bi papaam moo yóbbu waa joojee prison. waaw man ko lu mu def. mu ni ma dañ koo jiiñ viol. man ko ñu violé mu ni man. man ko ndax dañ laa violé mun ma violé wu ma siifu ma séquestré wu ma liñ def lépp maa ko jox. Van mën nga ñëw may. waaw erreur lañ def parce que yow. waaw. buñ la mayul liberté sax da ngay toj dëkk bi donc ñu may la liberté toogoo. ban loolu mën a nekkee. dadima sama far wi dañ ko tëj ci kaso bi man ku ñu def mun ma sama papa ko ci viol man ko ku ñu violé mun ma man ko est-ce que da la violé mun ma violé wu ma séquestré wu ma enlevé wu ma lépp lu ñu sekk maa ko jox ca palaasam ba muy liggéey. moom femme bi moo wax loolu. femme bee ma wax lii. ñu déglu ko. déglu. sama papa daal moo fekk sam benn copain mu tëj ko nekkul ci yoon ba pare dañ ko tëj foofu. lan la def ba mu tëj ko. daf kaa jiiñ viol. kan la violé. man mii la ko jiiñ ni man la violé. njiinu viol bi nu mu demee naka la ko jiiñee viol. parce que sama papa daf ma génne woon man ci kaw bi mu ma génnee. léegi nag xaw ma ku ma jàppale moom rek laa. bi mu la génnee foo demoon. bi ma génnee dama jël sama bagage ma dem Dakar. bi ma demee Dakar benn xale bu góor moo ma jëlal Sambour. bi nga demee Dakar bi nga jiitee seen kër dem fan nga jëbalee directement. benn xale bu góor moo ma logé. foo xamee xale bu góor bi. xale bu góor bi sama copain la woon mais dañu bàyyante man ak moom. biñ la sa papa génnee da nga koo woo téléphone. waaw dama kaa woo téléphone man ko maa ngi Dakar. te aw ma fenn foo xam ne xalaat naa ko pour fanaan. doo ma dimbale ngir ñaan nga wutal ma fu ma fanaan. waaw ma yóbboo ci benn Sambour bu nekk Kër Massar. waaw benn hôtel ma nekk fa ba ci yàgg bi ma fi nekkee. léegi Dakar dafa yéeme li ci nekk. léegi si laa ko woowee moom sama copain boobu nekk xombal. léegi ma expliqué ko. waaw. mu ne ma léegi ñibbisi ma yóbbuwaat la nga delluwaat ci sa parents yi. mënumaa ñibbisi nag sama papa damaa génn. bi ma ko waxee loolu mënumaa am. waaw ñibbisee ba ñëw kër Mor Ndiaye. waaw ko fekkee sam benn xarit Ngoore. waaw. yor naa numéro am sama xarit la. ci laa nekk ak moom may nekk ci usine Lana bi. fi ñu defaree Lana. ma di fa liggéey. bi ma liggéeyee ba jaadootu. moom mu ñëw di ma seet bi may seet ñu agressé ko sàcc motoom. bu ñu ko sàccee motoom mu ñibbi ba ci suba gi ma xëy dem di ko seeti. sama tonton fekk ma ci biir palaasam fi ñu liggéeyee. mun ma ñëwal ñu ñibbi. man kon mënumaa ñibbi mun ma ñëwal ñu ñibbi. après mu ne xale bu góor bi bu fekkee bëgg nga ko suba yónneel say parents ma may la ko même bu dee tàngal nga am yónneel say parents ma may la ko. léegi xale bu góor bi nag dafa am kum torompé woon kim torompé woon amagul doom. léegi moom mënul dem di ma ñaan si te kim torompé woon amul doom ba pare ba mu tudd ko ba pare. léegi nag si la demee man ma ñibbi si toog sama kër tonton. waaw bi ma toogee sama kër tonton ba ci yàgg. waaw ba ci mois de mars bi. sama maam di ma sonal kër gi di ma sonal ma commencé fee xat. léegi si laa parce que benn liggéey bu ma doon demandé Mbour. waaw léegi jànk bindaan. léegi bi ma ko demandé Mbour. mu wax ma ñëwal def ma dale. léegi man ko wax baax na dinaa ñëw. waaw léegi bi ma ko waxee dinaa ñëw ma takk samay bagage ba mu jekk xëy benn oto laa woo pour mu jël si ma. bi ma jël see ma dem bay passé côté Thiénaba di dem. après moom Pape Demba mu woo ma ni ma bul dem Mbour wàññeeku. léegi man tamit ma daal di wàññeeku xam nga damaa fekk ndigal la Pape Demba mooy safar wi. waaw moom laa gën a bëgg ci sama àdduna ndax dafa sauvé sama vie mënoon na ma bàyyi Dakar ni di ma tëddee baa ñu may violé baa ñu yàq sama àdduna. waaw defu ko bi ma wàññeeku ma ñëw muy waxtaan ak man di waxtaan ak man ba ma toog. waaw nekkati sama yaay ñëw na ci palaasam bi mu ñëwee ci palaasam ni ko ana Bindu Fall moom mënu ko Bindu Fall fekk gisaguma sax bi sama ñoom yaay di ñëw gisaguma mënu ko Bindu Fall gisaguma ko mais xaaral ma woo ma téléphone ni ma wàññeekul ñëw fekk ma dem sama kër benn xarit Moodu ma dem fanaan foofu ba xëy moom 6 heures la ma yeesi ci kër googu. waaw bi nga nee ma génn nga sa kër papa ba léegi li nga ma wax yëpp kër góor ñi ngay fanaan. kër Mor Ndiaye bi ma fi nekkee sama xarit bu jigéen laa fa nekkaloon kër yaayam. ak auberge ba. auberge bi moom. fanaanuma kër góor kooku daf ma lu wàcc foofu li ma jàppale la dans 2 jours. ku góor ki moo la luyeel foofu. waaw mais dafa dem yoonam bi ma loojalee gisatuma ko. ak kër Moodu mii ngay wax. kër Moodu moom Moodu sama xarit la tamit moom dafa liggéey woon xarit. waaw bari ngay xarit yu góor waaw continuel waaw. léegi nga dem ko naan kër Moodu. mu fëgg ba Moodu ubbil ma fekk falaa dénkaane sama valise bi ci bëccëg bi ma fanaan foofu ba xëy ñu ànd
ma ne ko bàyyil ma dem Thiénaba bu ma demee xanaa du ñàkk ñu ma fa waxtaanal pour ñu waxtaan ak sama parents yi bi may teg sama tànk Thiénaba bi ma agsee Thiénaba ak moom bi ma woowee ni ma sa papa yóbbu na ma police benn la ma wàññeekuwaat jëlaat Jakarta fekk ko xombal gendarmerie xombal bi ma demee ñu laaj ma bi ma demee sam papa ba tey woowu ma lijjantiwu ma dafa ñëw rek dem porter plainte ko sa amu ci preuve. bi mu ko sa papa su ko porter plainte lan la ko doon toppee. dafa ñëw ne dafa violé sama doom. mais biñ la woowee est-ce que yow woo nañ la. Pape Demba moo ma woo bi ma wooyee ma dem ñu laaj ma fekk moom laaj nañ ko mu ni man kat xale bi dama ko bëgg te tëdd naa ak moom te bi may tëdd ak moom man Pape Demba bu njëkkuta àgg sama comme ça daal fekkuma ma nekk xale place am la tëddee ak man mais du leen loo xamante ni naqari na ma sax baa mu forcé ma baa mu mas maa def lu bon. loolu la femme bi expliqué. foofu la yem. pour le moment. yaa moo ci xalaat. non comme wax ji dafa daanoogul. damay xaar. man mënumaa xaar lii mu jot a wax nii faaw mu wax ci sama xalaat. waaw li mu bàyyeegum nii Ndiaye. noo def ma sànn ci tuuti kàddu parce que dafa wax ay wax yu am solo. moom dafa wax ay wax yu am solo parce que tamit témoignage am moom dañ koy soxla ci waa ji ñu denc. léegi nag nañu bàyyi mu eggale wax ji. loolu nga gis. waaw ayca. lim sauvé sama bii mooy. léegi ñaari yoon la ma sët àgg sama kaw palaasam. te bu ci nekk bu ne dama ci ànd ak sama conscience tranquille. forcé wu la defu la dara. forcé wu ma defuma dara. yow la neex. waaw man la neex. bi ma waxee loolu sama papa fekk man bi may jàng def naa jugement bi ma waree dem jàng sixième bi may def examen dama def jugement. waaw. ñu defal ma 2005. bi ñu ma defalee 2005 léegi sama papa këyit boobu la dem récupéré ñëw ni mineur la sama doom mineur la kii def kaa violé ba pare def 3 ans lañ ko mineur. détournement de li lañ ko yóbbee viol détournement de mineur ak séquestration. détournement de mineur viol séquestration. ñu ne leen daal. dama ni leen violé wu ma. te man judduwuma liñ ma defal judduwuma 2005. 2002 laa judd 2002 février 2002. ba février 2020 18 ans la. léegi nag sa far wi daal nga faral ma. wax fa dëgg yàlla faraluma ko. dafa sauvé sama vie. fa du ñàkk respecté samay parents. te dafa sauvé sama vie. li ci des daf ma jàppale trop sax. jaww léegi moom mi ngi ci kaso. mu ngi ci kaso bi. waaw njëkk nañ caa woo jugement. waaw biñ ko woowee jugement premier jugement am le 15 dañ ko woowoon. léegi ñu def ko renvoi. sama papa ñëwul ñu def ko renvoyé. léegi le 6 lañ ko war a àtte. te daf may leer ne sama papa nee na du ma ko mas a may. ndax kooku baaxul taxawaalukat la. day wër di yàq doomi jàmbur yi. te amu ci preuve. ku góor kooku noonu musul gis sama papa. waaw sama papa daf ko tooñ ba pare tëj ko. d'accord. voilà léegi nag yow loo bëggoon yow. li ma bëggoon moo ñu jàppale ma ba mu génn prison ci jàmm ak ci salaam. ndax wax ko dëgg yàlla dëgg neex yàlla. mais moom rek laa bëgg ci sama àdduna. moom tamit man la bëgg. ba bañ koy tëj di ko jàllale nee na leen Bintu Fall dama kaa bëgg. oh sa yaay lu mu wax ci mbir mi. sama yaay waxu ci dara. sama papa la ci àndal. yow kon sa papa ak sa yaay yëpp bëgguñu waaj. bëgguñu waaj sama yaay bëggoon na waaji commencement. d'accord léegi nag waaji ay mbokkam lu ñu wax. waaji ay mbokkam tamit bëgg nañ. yaayam bëgg na def na ma comme doomam papaam tamit def na ma comme doomam. tey ngaa jéem a ànd ak say parents moo gën di àdduna dafa gudd tànk. jéem naa ànd ak samay parents mais waaji xam nga lu tax ma koy jàppale. mu jaral ma lii. dafa sauvé ma vie. lan nga defoon ba sa papa génne la. sam papa defuma ko dara defuma ko ba tey loolu mënul nekk mënoo nekk ci kër sa papa defoo ko dara mu génne la am na lu tax mu génne la. sam papa dafa am ay jamono mu bëggoon maa may benn jarbaatam ma lànk. ci la ma waxoon bàyyi naa la àdduna ak àllaaxira. toujours mu may wax taxawaalukat. waaw mais daal da nga koo bëgg ba mu jaral la nga toog ak say waajur. bëggoo ma ak ñoom mais damaa bëgg xale bu góor bi génn. xam nga buñ ko génnewul waxtaan du mën a am. mais xale bu góor bi laa bëgg mu génne ko même su ma takkul man nee naa ko même soo ma takkul pare naa pour respect bañ a dund ak beneen góor suur góor ñëpp toog muñ ko mais nga génn rek prison. ok seeti nga ko prison. seeti naa ko prison mais mënuma ko gis mais chaque jour fay jii dong dégg naa ko chaque jour dama koy doxal envoyé chaque jour damay lijjanti xaalis ci mu palaasam. waaw palaasam laay dem ñu jox ma xaalis ma envoyé ko chaque jour bi laaj xaalis lañ koy signé sam papa nee na daf koy tëj 10 ans de prison. viol kay fi mu ne nii moom ëpp na 10 ans moom. voilà loolu la sam papa wax. te kooku violé wu deful dara billaahi. coow li fi mu am fan la ban. mu ngi amee Kër Malamine ak Xombal. Xombal yéen foofu ngeen dëkk fan lañ tëj waa ji. waa ji ñu ngi ko tëj 10e prison Thiès 10e.
ok d'accord yow gendarmerie daal ban la laajee da nga ni kenn. wax naa leen violé wu ma àgg na ci sama kaw deux fois te lépp sama bànneexu bakkan la. détourné wuñ ma violé wuñ ma séquestré wuñ ma wax fa dëgg yàlla dama koo bëgg te dafa sauvé sama vie. loolu mu ma def ci sama bànneexu bakkan la ma ko defee te bañu ma samay waajur dafa fekk ne waa ji dama koo bëgg ca yàlla tax. moo tax nga jox ko sa bopp. moo tax ma jox ko sam bopp. gis nga bis bu ñu confiné nit ñi ci rayante lañ jëm yii ci biir kër yi. wax ja daanu na de confiné nit ñi. ma ne ko wax ja daanu na de. ban. waaw wax ja daanu na de. jàng naa ci ñetti mbir de. Ndiaye. waaw. ma ne wax ja daanu na. waaye daanu na. ah waaw da nga maa déggul kat. dégg non de kii la daanu na de. dégg naa la wallaay. waaw daanu na de. ñetti mbir daal laa ci jàng. daanu na de. waaw. benn mooy fu justice am ci réew mi. waaw. loolu mooy sama njëkk jàngat. waaw. yaa def lii. waaw. ki ñu wax ne moo ko def ñëw ne defu ko. waaw. te paa bi ku porté plainte ba moom fekkewul yëf ya moom lu ci am dañ ko nettali. waaw. ñu ne ko 2005 la judd mu ne judduma 2005 dañ ma defal jugement. waaw. kon parole contre parole la. waaw. viol ak détournement ak séquestration. waaw. mënuñu ko toppee parce que paa bee ko génne ci sa biir wax dégg naa nga ne ko. te nga ànd ak say mbokk. non mbokk yee ko njëkk a suur parce que ñoo ko génnee. waaw laaj nga papa waaw xale mineur bu fekkee ñoom nee nañu mineur la ba tax ñu dem toppee waa ji détournement de mineur. waaw mais avant nga koy toppee détournement de mineur mais génne mineur moo jiitu papa jee ko génne non. waaw mais est-ce que xale bi di wax dëgg la. waaw non man ci li mu wax laa mën a compter tamit. mais dafa mel ni am na lu papa ji wax. papa ji wax na de. papa ji wax na. waaw waaw. ay lu wax jox ñu. waaw déglu li papa ji wax. sama kër la xale bi fréquenté. xale bu góor bi. waaw kenn kaso. waaw détourné sama doom carrément sama doom bu njëkk moom moo nekkoon samay loxo lu ma daan am xaalis moom laa ko daan def mais mu dem depuis ba mu xamante moom ak léegi nag amatuma ci lu ma lee xale bi ñëw sama kër ma joteeg booy bi ni ko bul ñëwat sama kër booy bi ñëw sama kër ma di ko woo mu di ma menacé di ma saaga ma dem gendarmerie yóbbu ko ci kaso bi. waaw bañ koy yóbbu gendarmerie lan lañ koy tuumaal. demee gendarmerie am na 4 xale yoo xam ni waa ji da koo ëmbal. waaw barke Alxuraanu Karim 4 xale yu jigéen yu mu ëmbal. waaw sama doom 2005 la juddu. fàq na ñetti yoon. sa doom nee na dañ koo defal jugement. non yëguma ko defal. bi mu jëkkee daw bi mu jëkkee fàq. moom moo ko jël ci moto yóbbu ko kër. bi ñu koy wër di ko nee na yow yaa ko génne. non c'est pas vrai loolu am. maanaam mu dem kër nijaayam la nekkoon booy bi jël see ko fi ñi koy wër mu dem kër far wi benn cousin yaayam moo ko fekk jël ko ñu indi ko ma ne ko booy bi boo bëggee soxna kaay ma may boo amee tàngal andi boo amee góor andi loo booy bi ni ma waaw booy bi sax mbuur la ma waxoon booy bu góor bi te ni moom mbuur la dëkk yenn saa yi Cees yenn saa yi mu ne ma mbuur ma ne ko booy boo bëggul sama doom bàyyil sama doom mu ne ma grand fessé man nangam gisoo na sa kër booy bi ma nekk Dakar man maa ngi Dakar booy bi wàññeeku waat ñëwaat sama kër jël sama doom luyeel ko mbuur ma dem gendarmerie xombal laaj ko mu ne ma dem gendarmerie ma dem xombal laaj ko mu ne man nekk fi ma dem porté ko plainte ñu ni ko indi xale bi mu woo xale bi ñëw. léegi nag lan la ñuy toppee waaju luñ koy toppee. moins de 15 ans nga di ko fat ñaari yoon moins de 15 ans nga di ko fat ñaari yoon yàq xelam. loolu liñ koy toppee. waaw détournement de mineur. waaw viol. waaw séquestration. waaw yooyu lañ koy toppee. waaw maanaam ay viol ak yooyu yëpp daal man sax xawma viol xawma lii waaye daal man daal ni mu détourné sama doom daal yóbbu ko këram ñaari yoon ñett ñu fekk ko këram ñu ni ko kaay ma may la boo amul guro ñëwal ma may la mu di ma menacé kooku moo ma naqari. sama doom saaga sax yegg na ko ceeg man barke Alxuraanu Karim saaga yegg na ko ceeg man fi ñu toll. yàq na sama àdduna yëpp sëñ bi bu la neexee ma jox la nijaayam bu la neexee ma jox la yaayam ay magu waaju jigéen ñi sax da koy ñëw di ko jox saafara. muy sangoo sama doom bi depuis démb kooku xuloo depuis démb la fi jógee moom day fàq rek te fu mu fàqee fi mu toll waa kër waa ji ci boppam ñoo ko teg soog di ko jox xaalis ak di ko yóbbu ci sëriñ ak lu nekk lañ koy def. waaw man mi doon papam de 2005 de xam nga moom amuloon sa këyit ci liu foren bi xam nga liu foren bi nan mooy waaw audience foren bi te tananteeg mu pour a passer certificat foofu laa ko lijjantil këyit. mais ba mu juddoo defaloo ko woon këyit. non booba amul këyit. waaw mooy 2005 li. waaw mais lu tax utuloo ko woon këyit. waaw mais booba fii man awma sama carte d'identité dafa réer
sama carte d'identité dafa réer mu juddu après mu am 3 mois 4 mois. waaw affaire yi passé ma ne naa nekk ba liu foren bi ba audience foren bi ñëw waaw ma wutal ko ci kayit ma wutal ko ci kayit waaw mais daal li wér te wóor mooy waaw booy bi moom dañ ko liggéey moom sagoom jàpp nga ni sa doom daal ànd ak sagoom waaw barke fu ma demit loolu lañ may wax waaw man la bu ko waaji bëggoon barke Alxuraanul Karim bu ko waaji bëggoon sëñ bi di ñëw foofu kon ma jënd gura may ko maye naa 4 magam ban demee gendarme dañ faa fekk ay lii am ñoo xam ne dafa ëmb seeni doom ñu ñëw di ko fa wax ñu ñëw di ko pelan waaw man yar xale bee ma taxa man yar xale bi yar ye moroomam moo tax ma def li may def waaw mooy faram bi ndax mag mu toll li ma du bëgg sama doom ma di ko wam li ma saaga Alxuraanul Karim man lekkatuma naanatuma léegi lu yaayam wax ci loola yaayam moom dafa jooy ba so mu ne waa ji ñaata xale yu jigéen la ëmbal 4 noonu moom loolu waru ko lijjanti wax dëgg yàlla déet dama lay laaj mu ne ñaata la ëmbal xale bi ñu demee gendarmerie waaw dañ faa dajeeg ñeneen ni parents yuy laaxaan si xale waa ji soo dégloo ci waxi ndaw si ngi naan li tax mënuguma takk dafa am xale bu jigéen bu mu ëmbal bu amagul doom kon daal moom ëmbal na 4 waaw loolu mbete pot voilà pot léegi nag dégg nga noonu mais xam nga góor gi weddi na boppam ci biir yi wax waaw xale bi nee na 2002 laa judd ñu defal ma jugement 2005 waaye moom mu ne yëgul jugement ba pare nee na ci audience foraine yi la doom ji amee kayit waaw nga loolu dafay takk suuf ñaareel ba mooy waaw man jàpp naa ne kilifa nga jur sa doom waaw waroo yegg ak moom ci werante ba mu yegg ci rajo donc na jëliwaat doomam jooju te génnee ki mu dugal ci kaso bi jéem a yiruk njabootam voilà xale bi tamit baan xale bu jigéen bi tamit njaay wax leen ak moom baan góor jarul ngay bàyyi say ndey ak sa baay baan wax leen ak gone yi xam naa ma bàyyi leen yéen ngeen wax ak moom mais man dafa am lu ma Mamadou Mohamed Ndiaye di wax waaw mooy bu ñu indee xalaat ci kër gi c'est pour ñu trouver leen seen solution au problème waaw mais man moom xam naa tey dinaa ci am leen lu ma ci yokk Ndiaye ànduma ak paa bi ci commencement ba ci fin man ànduma ak paa bi man tamit ànduma ak paa bi man ànd na ma ak paa bi man